salaamaaleykum MC Bawal artiste rapport activiste chronique ma ñëw pour wax ak Cheikh Yérim Seck non yaa oustaz Cheikh Yérim Seck pour wax ko ni ko Cheikh Yérim c'est-à-dire que li nga doon tànte démb du jàll mooy que dem nga ba xam ne yow ci espace politique bi mënatoo cee wax lu sénégalais yi gëm parce que dañoo yàgg a toog di dégg ñu lay bàkkee borom xam-xam journaliste bu mag bi te toujours boo musaana toog ci plateau yi li ngay wax bu dee fukk la juróom-ñeent yi du nekk dëgg ba démb moo ci mujj am na lu la Pape Ngagne wax ni la yaa ko fi waxoon nga weddi ni waxoo ko te yaa ko fi waxoon lu leer la kon pour man soo demee ba xam loolu du jar nga bëgg a génnaat ci buntu yaaw sax ñëw mel ni kuy conférence non non fi réew mi toll am na ñu doyloo wax dëgg fa yàlla am nañu ay oustaz Mbacké Sylla am nañu ay oustaz Maodo Faye am nañu quoi am nañu ñeneen boroomi xam-xam yoo xamee ni seen xam-xam doy nañu te naw nañu leen ci xam-xam parce que xam nañu ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tere ci fen ak wax lu dul dëgg ñoom dañu koy sàmm mais li Serigne Touba waxoon ne bàyyi fen moo gën alxuraan ñooñu di boroom xam-xam dañu koy sàmm kon dèjà yow mënoo fee nekk nit boo xamee ni que ba ci sax waareta démb bi ngay wax ci yonent bi yu ci bëri demewut noonu bref bëri wax xam-xam ci côté boobu noonu mais li fekk nga jéem a ñëw pour tourner lëndëm loolu du jàll beneen bi ci des mooy ci côté complexe bi nga xamee ne da nga ko doon firndeer démb mooy di wax ni voilà président Diomaye Ousmane Sonko dañ leen war a defal formation pour làkk français Cheikh Yérim Seck ñun ay sénégalais leen fii la ñu dëkk te dañu yàgg a xam ni suñu réew mii pour mu jëm kanam du français yi ñoo ko yóbbu ca kanam du naari ñoo ko yóbbu ci kanam mais ñun ñoo ko yóbbu ci kanam kon soxlawuñu di maanaam ay formation pour français pour mën a non soxlawuñu loolu moment bi xam nga lan la ñuy soxla su fekkee ne da ngaa yore ay conseils yu baax mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu fexe ba culture bi nga xamee ne moo nekk ci réew mi suñu ay langue yi nga xamee ne ñoom ñoo nekk ci réew mi ñu dooleel ko fullaal ko faydaal ko ba doomi réew mi nga xamee ne ñoo fi nekk tey ak ñooy ñëw ëllëg suñu ñëwee dinañu mën a am lu ñu sukkandiku pour mën a defar réew mi mais pas ay affaire u noonu complexe yooyu jógee nañ ci Cheikh Yérim temps bi dafa la raw xam naa nag peut-être li nga demoon xaw ma da nga umra ji woon xaw ma foo demoon jàngale ji moo tax bi nga ñëwee nga retard mais ñun génn nañ ci yooyu affaire français ak làkk yooyu amatuñ problème boobu Cheikh Yérim beneen bi ci des mooy Cheikh Yérim Seck yow pour man da nga war a noppal sa bopp li may def nag du attaque du dara mais comme xalaat la bu ñëw ci penc mit ñu nit dañ ciy wax suñu xalaat li tax nga war a noppal sa bopp mooy dama bëgg nga xam ni fi Sénégal toll nekkatul wax ju neex mooy tax nit ñi naw la nekkatul théorie moom mooy tax nit ñi naw la mais li tax nit ñi ñaw la mooy nit ku dëggu nit ku honnête nit koo xamee ni dafa yor xam-xam bu sell te yéene ko askanam di leen ko joxe ci joxin bi sell mais nekkul nit boo xamee ni que da ngay toog fi ngay toog di xool nan ngay mën a duggee ci xelu sénégalais yi pour tourner lëndëm loolu mënatu la dox sa émission bi nag neex na wax dëgg fa yàlla parce que ni ko Baye Assane Mesere waxee rek bin yi moom bëri na loolu man xaw ma bon ngay wax xaw ma bin daal mais bin yi moom bëri na soo liggéey nga bàyyi ci xel jërëjëf gars yi MC Bawal la woon chronique bi jaajëf